asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu juróomi fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. juróomi fan dafa bokk ci li muy fàtt yi kon tey ci gaawu bi rafetul. ñaanu bis bi yow sama borom yàlla nag ma leeralal sama dënn yàlla na nga jàppandal samay mbir. rabbi israh li sadri wa yassir li amri rabbi israh li sadri wa yassir li amri. xadiisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu kenn ci yéen génnee këram jëm ca jàkka ja benn tànkam dañu ko ci bindal ay tuyaaba beneen tànk ba ñu ko ci faral ay ñaawteef. xadiis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min xiini yaxruju axadukum min manzilihi ila masjidi fa rijlun tuktabu xasana wal uxra tamxu sayyi'a rawaahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h39 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. timis 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. gee 20h44 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. di so 19h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin